Salut. Bon, si vidéo bi dañuy wax si langage de programmation informatique. Maintenant, langage bi ñuy waxtaanee mooy Python. Bon, Python langage la langage comme son nom l'indique langue la rek bu ma ko mënee expliquer noonu comme ay français anglais mais ici dañuy wax ni langage informatique c'est-à-dire que c'est appliqué dans le domaine de l'informatique. Ay instructions ngay jox machine bi pour mu defal la li nga soxla. Maintenant Python bokk na langage yi gën a utiliser si àdduna bi. Non seulement dañuy permettre pour ñuy defar ay site web yu compliqué yoo xam ne c'est sécurisé mais aussi moom la ñuy utiliser si science de données ainsi que intelligence artificielle autrement dit mooy langue bi nga xam ne moom la ñu utiliser pour mun a communiquer ak intelligence artificielle day créer itam ay jeux ak plein d'autres trucs concept tamit yomb na et par rapport ak langage njëkk yi moo gën a yomb jàng moo gën a yomb utiliser tamit ñu avancer tuuti bon là au début pour tout programme boo gis pour nga utiliser ko foog nga déclarer variable c'est-à-dire que lépp loo war a utiliser programme da nga ko war a déclarer au préalable maintenant langage njëkk yi il fallait que nga déclarer par exemple dañ naan type de données variable ak valeur bi bu dee da nga bëgg initialiser maintenant bii c'est ça dañ naan int dañuy déclarer variable type int 3 variables lañ déclarer loolu deuxième mais Python day def ñuy wax une déclaration intelligente c'est-à-dire que ni boo déclarer sa variable boo ko affecté automatiquement moom dafay jël en compte c'est-à-dire que day deviner automatiquement valeur bi par exemple si kaw dañoo def int dañoo déclarer pour wane ni entier la mais Python soxlawul loolu Python boo jëlee par exemple boo déclarer sa variable jox ko par exemple Doudou automatiquement day xam ni chaîne de caractère la bon langage c'est tamit c'est pareil pour premier langage au début. Maintenant pour installer Python c'est facile da ngay dem Google wala nga dem internet nga télécharger logiciel Python nga installer ko après nga dem télécharger VS Code pour ñu bëgg utiliser VS Code wala nga télécharger PyCharm pour ñu bëgg utiliser PyCharm boo paree nga intégrer ko bu installation bi yeggee da ngay dem dugg Visual Studio Code ajouter extension Python jeex na di nga mën a commencer sa développement.